السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهاب يا رزاق يا ملكي توهب لي وثق من كل أنا أجل عاجلا بالفشي مع مرج حتى أقيم لدين الله كان سرجعي توبا وحميني وقني أذى الورى وجلب لي سما إسكانا السماء والأراضي والهواء بها مشارك ليوم أنا أجب وأصلي بسلم حسن دين محمد وتهب بآيات مبارك سبحان ربي جل معصوم السلام عليكم سيدنا وبابا وحمد الرحمن آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di siyaare waa ñëpp rek fu waaye man di déglu la di gàttal waaye man di déglu xam naa ne waxtaan suñu suba si moom wax sëñ Tuuba Alhaji Malik ci mu jóg dundam Alhaji Malik 1922 la kon ci mu jóg dundam booba sëñ baa nga njaareem gisee nag sëñ bi wax ko sëñ bi ne ko danga bëgg nga seere ma sama kanam borom noonu moo ko waxee 22 bu ba 27 sëñ bi question bi ñu koy laaj di ko laaj jàngkat yi mooy sëñ Tuubaa ndax am na gisee ku mu gisee Alhaji Malik ci kaw suuf loolu moom ab question méthodique la boo xam ne dana ndax taarix moom dañ koy vérifier seet ba xam xanaa kon day jiitu loolu xam naa kon day jiitu 22 day jiitu 21 day jiitu 23 day jiitu 24 xanaa day jiitu 19 xanaa lu ci mën di am loolu nga xam ne suñu suba wax na ko xam naa damay ragal rek mu bokk ci méthodologie yi mazahib yi ak torox yi ngir yu mu ne rek ak idéologie yi day am ay yoo xam ne léeg sax duñ koy vérifier sax waaw noonu nga demee ci Iwaaw na di muy wax ne sëñ ma Baji Njaay la sëñ ba gisoon Alhaji Malik ndax sëñ Alhaji Malik waxoon ko waxam ne ko boo demee ne kan ci Alhaji Malik boobu Alhaji Malik ne ko boo demee ci sëñ bi Tuubaa ne ko wala Cheikh Bamba ne ko xam ko waxee rek xaw ma nu mu tuddee tur nag Ahmadu Bamba la wax wala Cheikh Bamba wala sëñ Tuubaa xaw ma nu ko ci tuddee ndax loolu léeg-léeg nit di dindi taarix fekk na jamonoom lay waxe baat yi sëñ Ibrahima Diop mën naa am bu jamonoom lay waxe baat yi wala boog ab environnement mën naa nekk waaye texte bi rek message ci wax ji rek mooy ne ko boo waxee ba fàttaliku guddi gañ fanaane woon Ndar boo ko fanaan guddi googa la mu ko daloon maa ngi ci ba tey sëñ ba nee na waxoon sëñ ba bañ yàlla am jël maa ngi fàtte turoo waaw nee na sëñ ba wax ne kat boo ko waxee sëñ bi daal di ree jàpp ci nopp wala ci bakkan ba di ko raay di ree waaye ne dëllu lu moon ci dara loolu nag léeg-léeg réaction danay am nit bu ñu waxee loolu ci ëpp sëriñam ba mu gën a fonk loola moom nit ñëpp xel yi jàngkat yi murid yi mën nga ne li ëpp lañ ci dégg rek mooy kon loolu moom am na kon ab del boo xam ne ndax du ak yëbal ak bayitam yi nga xam ne même mbokki teew yi ñëpp ñu ngi koy wax hadiyatun mujibu tilaabu mahabbatan ya ayyuhal xubaabu adama rabbuna lana xablal wisaal këppana sa dasi ada wasaal moo mujj ci wax sëñ ba mujj ba sëñ utum naa Alhaji Malik ñaari bayit yooyu la ko waxoon sëñ Tuubaa tontu ko ne ko wa kayfa laa wal mustafa al mujaabu imaamuna wal qibla laa nahabu nga xam ne kon cofeel gi moom du maa dañ ndax imaam ba benn la xaddee jooju Alhaji Malik joxoon ko loolu yooyu yëpp ci méthodologie al asaatiru taarixi yi mën na ciy dox
saabu dara rotee ci barab te laal sëriñu kooka daal di tiit wala ay donga am tiit ci ne loolu kat mën naa am njuumte la loo xam ne mën naa am sëñ ba mën naa am xel maa naax mu wax ko waaye xam naa ba mu koy wax ba muy joxe loolu wala muy dinkaane loolu kiiwut fekk ne mën naa nekk ay asaatir rek ci gàttal boobaa réaction bi du ko jar ndax sëñ Tuuba sëñ Bakki Buso ñi nga xam ne noonu ko sëñ Basiru waxee moom it ci taarixu bi ne seede si sëñ seede ci moom doyee ne ko ne sëñ Tuuba li muy wote dëgg la ndax Alaaji Malik moom mu xam nga wér bokk kon daara nag mu xam-xam ba xam baak ak nañ cube ko mu wóolu rek kooko dara nga xam ne loolu lu am solo la waaye loolu day mel ne kon saaxir la ndax loolu diw sangam day moo gëm diw kon man nangul naa ne kooko dara la bu dee ci wàllu mystique war ngaa mën a xam ne sëñ Tuubaa mii li muy woote dëgg la wala li muy woote ay naxas xanang la loolu moom ci mystique koo xam ne sëriñu mystique nga war ngaa mën a xam loolu bu dee sëriñu xam-xam nag jàngale mën ngaa bañ a xam loolu mën ngay tegtaloo ci ay tegtal yu saahir loolu it dara la waaye Sëriñ Tuubaa di wax Alhaji Malik Si radiyallaahu anhu ne ko seede loolu yaakaar naa daal Sëriñ Tuubaa am nay kàngam booba ana suñ daru Asan Njaay moom waxoon ne lu ko góor di rawee ci yàlla xanaa jagle lay doon waaw jagle rek lay doon waaye xanaa jàmbaar jam doonoon ci góor yàlla yu mag yi ana sëñ Daam Abdourahman Lo ana kàngam yëpp rek yi nga xamante ne ñoo ko waroon loolu yaakaar naa kon lu xoromu la loo xamante ne moom jotuma taarix yéen ne amoon na damaa jot rek ay réaction lay doon ci ñuy dégg ci suñu waxkat yi léeg-léeg suñu waxkat yi ñoom it wax loo xam ne nag yàlla la ñuy wax ba laal tijaan ba wala ñuy wax ba laal keneen koo xamante ne moom it daa am lu mu gëm la mu gëm nu mel moo xam moom loolu la gëm yooyu li nga gëm nu mel yaa xam loolu nga gëm loolu daan tax ba ay réaction di am waaye jotuma ne loolu moom méthodique maa rek dafa mënta nekk dafa yéen wul maanaam demal ci kàngam yi nga xam ne booba Cheikh Sidi Baba ñëw ana kàngam yi jóge woon Makka ak Madina yaakaar naa loolu moom boobaa nag am na kàngam yu gën a koy boobu Alhaji Malik Si te ñoom ñoo ko daaraamal booba di ko seede gu réy ga ndax waa Makka Madina booba amuñu sonal bu ñu xamee Sëñ Tuubaa amuñu télévision buñ ko xamee ba dina dong lañ ko xamee kon daal yaakaar naa loolu ci méthodologie ak taarixie bi ci la koy dugal am na fii ci noonu am ca ñeneen asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh